Ayca mbokku internet yu MDN TV yi ñuy bàyyi xel di ñu safoo saa su nekk ci chaîne bi nga xamante ne moom ngeen taamu comme ni ma leen ko waxee woon vos besoins sont nos priorités duñu ci jug benn yoon lépp loo xamante ni si mooy li leen neex li leen gënal te gën ci yéen danañ leen ko andil ba tey ci tànk yooyu lañ nekk comme ni nga xamante ni na noonu lañ ko defee woon ci reportage yi jàll bii nag tey mu nekk bu spécial ñu fas yéene ñëw waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di tabaski waaye waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom moo di santé mooy wér-gu-yaram mu nekk ponk boo xamante ni si dafa am solo lool ci dund nit ki ndax bu nekkut ak yow wér-gu-yaram bu nekkut ak yow pour nga mën a def yenn yi luy jafe lay doon nit ki noonu nag moo waral tey ñu jël yëkkati suñuy tànk ñëw fi nga xamante ni moom moo di poste de santé bu Saaw ñëw fas yéene fee fekk suñu mbokk Baara donc du ma ko jiitu ci waxtaan wi dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen bu ko defee présenté wu wax leen moom mooy kan ñu doogaa mën a wéyal waxtaan wi ndax tey am na ay mbir yu baree bëri yu ñu war a waxtaanee xaj Baara maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw maa ngi lay fay Jata di leen nuyu bu baax di leen dalal jàmm di rafetlu aussi tamit ci teewaay bi di nuyu mbokku internet yëpp maa ngi tudd Bara Sylla bon nekk infirmier fii ci poste de santé bu Saaw poste de santé bu Saaw bokk ci district sanitaire bu Tivaouane ak région médicale bu Thiès poste de santé bi nga xam ni dafa polariser lu toll ci 24 villages li ko commencé Saaw ba Kër Léemu Bëndal waaw. mu ngi noonu comme ni nga ko waxee nga nekk infirmier fii ci poste de santé bu Saaw comme ni ma ko waxee sànq ci sama introduction wér-gu-yaram dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ci nit ki ñu ngi dëkkmal nag événement boo xamante ni si moom it ki solo si ci wàllu diine yu ni mel ëpp na dayo mais bala ñoo dugg ci événement bi rek directement am na lu ñu doon waxtaane mu di ay kàddu sensibilisation yu nga xamante ni war nga ko yëkkati jëmale ko ci population bi jëmale ko itam ci internet yi ñuy bàyyi xel mu dellu ci benn maladie wala ay jafe-jafe yoo xamante ni si nit ñi ñu ngi koy dund mu leen di jural ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram donc dama lay bàyyi directement rek nga andi sa réaction ci loolu mu di feebar boobu noonu. Merci encore une fois Diatta bon message bi ñuy lancé ñu ngi koy jëmale ci population bu Saaw yëpp il s'est trouvé que ni dafa am phénomène bu bees bu commencé feeñ ci zone bi en général en particulier ci biir village bi muy phénomène AVC buñ ko déggee mooy accident vasculaire cérébral mu am ñaari façon mu am AVC ischémique ak AVC cérébral ñu seetlu ni temps yi dafa commencé feeñ dafa commencé bari ci biir dëkk bi si loolu ci lañ noon au moins bu ñu amoon koo xam ne dañ ci mën a defar reportage bon ñu jéem a am benn message boo xam ne dañ ko lancé envers la population pour ñu jëm a gën a moytu gën a xam fi ñuy teg seen tànk en plus aussi ñu gën a ñeme dem ci bërëbu fajukaay yi pour au moins saytu seen wér-gu-yaram fan la toll parce que gis nañ ni patients yi bari nañ patients yoo xam ne ay hypertendu lañ ñoo xam ne dañoo am tension comme ni ko olof di waxee am na ci ñoo xam ne aussi tamit ay diabétique lañ ñoo xam ne dañoo am feebaru suukar ci biir loolu bon ñi ngi jëm ci fête bu mel ni tabaski te en général dañuy gis ni après fête bi bon lu phénomène bu mel noonu day bari da ngay gis ñoo xam ni bon après fête bi rek dañuy feebar te feebar bi toujours day feeñ seen yaram ñoom waaw dañuy am cas yu bëri yoo xam ne ay cas yu AVC la même avant fête bi nii sax bon day am te dañoo gis ni suñu parents yi y compris les mamans ak paa yi gis nañ ni ñu ci bëri ñemewuñu hôpital te jamonoy ñeme hôpital la jamonoy faju la parce que toog sa kër di consommer aliments yi nu mu la neexee sans dem hôpital bon day wane ni yow yaa ngi ci risque boo xam ni bon yow xamoo ko kon day baax bon ñu jël suñu kàddu ñi nga xam suñu borom dogal na tey jii ñu am ci tuuti xam-xam ñu mën koo partager ak population bi bu ko mag ñi déggu tamit seeni doom dégg ko seeni jegeñaale dégg ko ba nga xamante ni kenn ku ci nekk di nga mën a sensibiliser sa parent wala sa jegeñaale au moins muy mën di dem di saytu yaramam ba lépp lu ci nekk ñu xam ko ne ko lii ak lii moo ci nekk nii ak nii ngay def su ko defee bon ñu mën dund normal sans problème. ba léegi comme ni nga ko waxee rek ñu resté ci biir sensibilisation boobu mu di nga tudd benn maladie bu ñuy wax AVC mu nekk loo xamante ni comme ni ñu ko waxee woon démb même su nekkee ne jafe-jafe yi mu lay jural bari
bari na loolu comme ni nga ko waxee woon léegi dama bëgg su fekkee ne mën nañu am quelques mesures de prévention yoo xamante ni dinañ ko xam jëmale ci maladie boobu noonu bu ko defee ñi nga xamante ni si seen tension wala seen yooyu noonu dafa nekk ci wala comme ni nga ko waxee ñoo xam ne dañu am hypertension wala yooyu noonu ñu xam naka la ñuy jëfandikoo mbir yi ba duñ ci am excès. Bon AVC bi am na ay spécialistes am na y a des médecins yoo xam ne ñoom seen spécialité dafa màcc jëm ci côté boobu noonu mais fii dafa doon bërëb boo xam ne souvent ñi ñooy def les premiers soins population bi su dara dalee seen kaw avant ñuy dem hôpital wala avant ñuy dem centre de santé fii la ñuy njëkkee ñi ñooy def orientation def référence bi mën a orienter malade bi pour mu dem ci beneen niveau bon ci biir loolu gis nañ ni pour moytu ko jafewul parce que am na ñoo xam ne am nañ tension bi day yéeg am na ñoo xam ne amuñu tension te il s'est trouvé que ni actuellement nii AVC dafa doon loo xam ne avant AVC sax parce que AVC complication tension la moom lañ naan HTA hypertension artérielle complication la de ce fait que su fekkee nit ki am na ko alors que du dem di matal ay rendez-vous am wala du jël ay garabam normalement kooku mi ngi ci risque pour am AVC bon ci biir loolu AVC dafa doon feebar boo xam ni buy ñëw du tàggoo waaw buy ñëw du tàggoo même tension aussi tamit bu lay dugg ba di la yóbbu ci AVC du la tàggu moom souvent tubaab bi danaan le tueur silencieux amul benn mandarga buy feeñ ci yow bu dee yeneen pathologie yi y compris ay palu yi bon ay jaareeg yooyu noonu di nga mën ni sama bopp mi ngi métti sama yaram mi ngi tàng maa ngi wàccu mais bu dee tension moom du yëpp du la ko wan day jékki-jékki ne xës sa kaw boobu noonu bon moo lay indil jafe-jafe soit AVC bi mën na laa yëkkati ba ci kaw daaneel la soit ñaar mooy mën a am mën na la nelawloo bu la nelawloo aussi tamit maara day taali mën nga bañ a yeewu ci beneen cas bi mën nga yeewu mais boo yeewu mën nga yeewuwaale benn côté da ngay am hémiplégie c'est-à-dire benn côté bi day dee dootul bokkati ci yow mën na la bañ a nelawloo aussi tamit indil la hémiplégie waaw en général gis nañ fi 2 cas yoo xam ne yu gaaw sax yoo xam ne c'est des parents ñu dëkk ci dëkk bi kenn ki musul ñëw fii faju si mais nee nañ ci garabu olof la daan faju ce qui est dangereux parce que garabu olof moom boo demee dañ lay jox sunguf jox la reen te sunguf beeg reen boobu ngay naan am na beneen dégât bu muy def sa biir yaram waaw beneen dégât bu muy def sa biir yaram boo xam ne yow doo comprendre yow mi koy jëfandikoo muy doon loo xam ne mën na la sax ba indil la insuffisance rénale beneen bi ci des beneen cas bi benn parent la moom doon na jël maanaam doon na def traitement am di def ay suivi rendu normal mais y a de cela 3 ans yoo xam ni bon gisatuñ ko woon moom dafa jékki-jékki rek daal di piqué crise moom tamit ñëw alors que mi ngi ci mbir mi bon heureusement moom bon ñu bisiwaat na benn côté bi comme ni ñu ko expliqué bokkatul ci moom. bon kon conseil bi mooy ñoom dañoo war di ñëw di def si li nga effectivement conseil bi mooy dañoo war di ñëw di xool seen yaram ñi nga xam ni ay tension lañ c'est des hypertendus connus ñoom dañoo war di ñëw parce que am na ñoo xam ne ñi ngi ñëw fii tous les 20 jours ñuy xool seen tension bon di leen conseiller di reconduire waat seen traitement encore bu jaree def bilan ñu bindal leen bilan orienter leen vers les structures yi gën a kawe bu jaree def leneen aussi tamit ñu envoyé waat leen foofu noonu am na ñuy ñëw mais am na ñuy ñëwul mais lu ci mënti am mooy population bi toll nañ foo xam dañoo war di ñëw surtout les parents dañoo war di ñëw di xool seen yaram lu ci mënti am ñu ne la lii moo ci nekk bu fekkee am nga suukar ñu ne la am nga suukar defal nii ak nii demal fii ak fii su fekkee am nga tension ñu ne la defal nii ak nii ak nii mais mesure yi ci njëkk mooy mesure préventive mooy bi ci njëkk am na régime comme bu dee diabète que bu dee tension am na régime bu dee tension bi nga xam ne moo gën a sonal population bi régime bi weesuwul lu dul la nuit dañ la naan à partir de 18 heures tout ce qui est salé da nga koy abandonné tout ce qui est matière grasse aussi tamit lu niin y compris viande yi nga xam ne dafa am graisse da nga koy boy en plus lu mel ni beurre nen lépp loo xam day yokk sa taux cholestérol yooyu aussi dañ la naan moytu ko mais li ci njëkk mooy di ñëw ci vers les structures sanitaires comme lu mel poste de santé bi ñu xool sa yaram maanaam jox la conseil orienté waat la ne la nii ak nii ngay def
en plus boo ñëwee dinañ xoolaat sa tension bu yéegee dinañ la wax bu wàccee dinañ la wax ba pare dinañ la ne lii ak lii ngay def mais koo gisul kooku da ngay jàpp ni moom ci danger la ne te du xam ni mi ngi ci danger loolu moo tax ñu nañ envoyé message bi au moins population bi jot ci pour nit ñi di mën di ñëw ci structure sanitaire bi di xool seen yaram lu ci mën di am ñu ne leen lii ak lii ak lii moom moo ci nekk. merci beaucoup comme ni mu ko waxee leeral yi am na solo ñëw nga ci bon nekk na tension nekk na loo xamante ni comme ni nga ko waxee day ñëw rek jékki-jékki rek fekk si la def ay mbir yoo xamante ni si day doy waar loolu ak ni nga ko waxee itam ci AVC bi donc directement loolu mooy message bi mu di nit ñi nañuy bàyyi xel seen wér-gu-yaram di ñëw ci hôpital bi wala ci poste de santé bi di gëstu fi nga xamante ni foofu la seen yaram toll parce que am na loo xamante ni buy ñëw du tàggoo te buy ñëw balaa mu faa génnaat dana fa bàyyi dara kon donc comme ni mu leen ko waxee rek yéen it jël leen seen temps ngeen ñëw def si li nga xamante ni moom moo di consultation te bañ a c'est-à-dire ñu si bëri nag seen problème mooy que ni dañu jàpp ni ñëw faju si fii nii gëmuñu loolu ñoom li ñu gëm moom mooy bu njëkk ba donc fii nii li ñu fiy faj nekk na loo xamante ni si lu baax la na ñëpp ñëw ngeen consulter wu xool fan la seen wér-gu-yaram toll bu ko defee ngeen fekk fi tamit ñi nga xamante ni si ñoom dañ ko jàng nekkul loo xamante ni si dañ ko fortaat wala affaire yi nii li ñuy wax lu ñu maîtriser la message bi loolu la donc ñëw leen ngeen consulter wu bu ñu jugee ci affaire AVC beeg yooyu comme ni nga ko waxee mu nekk message bu am solo dañuy ñëw directement itam ci tabaski bi comme ni ma ko waxee sànq ñu ngi dugg ci événement mu nekk événement boo xamante ni si 3 jours la mu am ay mbir yoo xamante ni daf cee am solo lool suñu mbokk njóobeen yeeg ñoom day joob ak ñoom ma tooñaale leen ñoom yenn saa yi dañ ciy ëppal wala yenn saa yi duñ xam naka lañ koy jëlee wala buñ ko jëlee ba pare duñ xam lañ ca war a teg léegi pour ñu dugg ci biir waxtaan boobu noonu santé tabaski d'abord yàpp bi bu ma ko sañee wax naka lañ koy jëfandikoo c'est-à-dire naka la ñuy jëfandikoo yàpp bi. Bon avant mooy ñëw ci question boobu dafa amaat beneen message moo fàtte woon lancé c'est-à-dire ci consommation du sel c'est-à-dire dañoo gis ni sénégalais bi li muy consommer ci sel dafa bëri parce que dañ ne consommation sel par jour warul passer 15 grammes te gis nañ ni étude yi montré nañ ni sénégalais yi dañuy consommer plus de 30 grammes de sel par jour double bi la ñuy consommer effectivement ci biir loolu ñu naan maman yi ak parents yi ak papa yi bon lu ñu mën a moytu sel même bu la leeree ni yow amoo tension la nuit nga bàyyi xorom parce que dañ ne boo duggee sa 50 ans jëm kaw sa consommation sel dafa war a wàññiku bu baax yaram soxla na xorom soxla na suukar mais soxlawul xorom bu bëri soxlawul suukar bu bëri moo tax en général bu ñu lay recommander pour nga def régime dañ la naan xorom bi dee ci añ mais bu ci reer loolu mooy li gën beneen bi ci des aussi tam ñu leen di exhorter ñuy naan ndox lu bari waaw parce que boo duggee sa 50 ans jëm kaw da ngay wàññi sa consommation sel ba pare di augmenter sa consommation d'eau parce que dañ ne une personne normale li mu war a consommer ci ndox par jour 1,5 litre la te gis nañ ni nit ñi farataaluñ naan parce que d'autant plus que yaa ngi naan say rein ñi ngi fonctionner normal parce que rein yi day filtrer léegi comme day filtrer su fekkee mi ngi am suffisamment d'eau rein boobu noonu day mën di normal à tout moment bon bu ñu ñëwee ci question bi comme tabaski bi bon tabaski bi li may wax ci patients yi mooy nañu moytu yàpp yi waaw nañu moytu yàpp yi xëy na comme ni nga ko waxee ñi sant jaxase ak ñooñu dañ ciy sëgg rek tëë sigi te yàpp bi en général day duuf merci mi ngi noonu day am graisse te ñaar mën na cee am ñi nga xam ne c'est des hypertendus mooy ñi nga xam dañoo am tension mën nañoo consommer yàpp yu la nuit xëy mu indi leen jafe-jafe beneen côté bi tamit bu fekkee amoo ko aussi tamit yàpp bi mën na la indil luñ naan comme ni olof di wax naan fër mën na la ko muy intoxication mën na la ko indil moo tax consommation bi ak li nga xam ne moom la nit ñi di def suñ ko mënee wàññi mooy li gën xëy na loolu sax suñ mbokk jigéen ñi ñoom la ñuy expliquer ci côté boobu noonu mooy li nga xam dañ koy jaxase mu jëm ci ay bouillon parce que boo xoolee bouillon yi la majeure partie day saf xorom nga jëlaat xorom def ci jëlaat yeneen ak yeneen ingrédients yëpp dëbb def même togg gi aussi tamit suñ koy togg su mënee xam naa ni moom du mën a ñàkk diw mais diw gi aussi tamit ñu limiter ko de telle sorte que buñ ko mënee limiter mooy li gën te nga xam ni bon dinañ ko togg boo xam ni yàpp bi dina ñor du bari diw nit ñi dinañ ko mën a consommer normalement te du leen indi benn jafe-jafe mais ci côté boobu noonu parents yi ñi nga xam ne ay mag lañ ci côté boobu noonu ñoom dama leen naan yàpp guddi bi parce que déjà message bi commencé naa ko véhiculer il y a de cela 2 semaines
ñi ngi jëm tabaski mais faites attention moytu leen surtout yàpp bi nga xam ne dafa am graisse wala yàpp guddi bi aussi tamit moytu leen ko di wax ni jigéen ñi yàpp yi suñ koy togg aussi tamit nañ ci bañ a ëppal bi mooy jël lu nekk def ci biir te xam ni biir moom lu ci dugg du génnaat te en général di nga lekk yàpp pare teg ci soow de jëlaat boisson gazeuse teg ko ci jëlaat leneen teg ko ci loolu lépp su jaxasee ci dajaloo ci biir bi bon dina indi problème yi digestion te en général su fekkee problème digestion am na rek loolu day daal di indi li olof naan fër te fër bi mën na indi jaare mën na indi vomissement waaw parce que en général lendemain tabaski daanaka feebar bi ëpp li ñuy gis mooy feebar boobu noonu jaare vomissement mooy ëpp ci après lendemain kon dalay leen ni kon ñi ngi lekk boo xam ne naam bu baaxee nañ koy lekkee day jaxasoo parce que lekk gi dafa am étape mënoo jël li nga war a lekk ci benn journée nga ni lépp naa ko lekk ci ay minutes wala ci ay heures soo ko defee rek après da lay indil jafe-jafe kon ci biir loolu nañu wax ni jigéen ñi nañu moytu bu baax ci li ñuy togg ñu xoolaat ko xam ni toggaluñu seen bopp dañuy toggal ay mag dañuy toggal ay gone te gone yi bon bu ñuy lekk aussi tamit yow doo leen contrôler kon war nga togg loo xam ne tey gone gi mën na cee lekk ba suur yëg boppam te du ko indil jafe-jafe mën nga togg loo xam ne aussi tamit mag mi mën na cee lekk ba suur te di ko indil jafe-jafe ci côté boobu maanaam mag ñi sax buñ leen mënee beral seen togg ñoom nañ leen ko beral mu bañ a doon togg boo xam ne day am diw ba di leen sonal wala mu bañ a doon yàpp boo xam ne aussi tamit day am graisse de trop ba di leen sonal. comme ni nga ko waxee mu di lu am solo beneen bi mooy yaa ngi koy junj sànq ci sa biir wax ñun fii dañu miim tabaski comme ni nga ko waxee bu ñu xëyee bu ñu demee julli ji ba ñëw ba ñi wooroon dog dañuy utiliser yàpp bi la ñuy utiliser bu ñu demee ba añ jot yàpp bi la ñuy utiliser reer yàpp bi la ñuy utiliser en plus ñu xëy ndekkiwaat ci c'est-à-dire niñ koy utiliser noonu utilisation boobu noonu bu excessif boobu noonu est-ce que tamit du nekk cause li nga xamante ne moom moo di maladie yooyu noonu. effectivement parce que Sénégal dañoo am tradition bi tabaski mooy bu ñu ñëwee foog ñu ne dañuy lakk boo lakkee boo xoolee yaa ngi pare sa liggéeyu kër 11h midi nga ni da ngay lakk booy lakk yaa ngi préparé añ 15h 16h nga ni da ngay añ soo añee ba pare ci guddi gi aussi tamit nga ni da ngay reer imagine yow 3 repas yooyu yëpp viande ngay consommer ci lakk bi añ bi ba ci reer bi li gënoon normalement soo lakkee war nga ko mën a def sax añ aj say bagage ba guddi su fekkee da ngay reer nga reer le lendemain soo mënee zappé ndawal bi nga zappé ndawal maanaam nga bañ a lekk sax lu am ndawal nga lekk beneen lekk bu oyof boo xam ne say diini voilà nga seet ñamu suukar au moins nga togg ko nga lekk ko ba ci sur lendemain ba sooy toggaan ndawal nga toggaan ndawal mais li indi problème en général mooy tegale bi boo xoolee jour tabaski journée bi yëpp yàpp ngay lekk le lendemain soo xëyee ci ngay ndekkiwaat bëgg cee añaat boo amul sens sax di nga ci reeraat encore le sur lendemain aussi tamit nga dolliwaat noonu boo xoolee 3 jours yëpp consommation viande lay ne te normalement dañ la ne repas bi da nga ko war a c'est-à-dire da nga ko war a varier même tey ji boo xoolee doo xoolee quotidiennement nii bu tabaski amul boo ndékki doo ndékkee yàpp yaa ngi ndékkee café au lait wala café wala mburu bu añ jotee nga añee ceeb guddi gi nga xool leneen am na ñoo xam cere lañuy reere kon da nga leen 3 repas yooyu varié na waaw mais mënoo 3 jours yëpp nga tegale même repas bi c'est-à-dire muy yàpp bi su àndut ak ceeb ànd na ak cere su àndul su doonul sup doon na leneen loo xam ne yàpp nga koy booleel kon ci jour boobu noonu mën nañ ko consommer parce que fête la mais su jour bi jàllee le lendemain nañu moytu yàpp wi nañ ko oyofal ko ba biir yi xaw au moins bàyyee ko tuuti le surlendemain suñu mënee defaat noonu ñu defaat ko waaw. comme ni nga ko waxee ñu jéem ko oyofal bu baax a baax ngir ngeen mën a am régime alimentaire bu baax a baax bu ko defee beneen bi mooy ñun dañu nemmeeku fii nii ci tabaski bu ñu tabaskee ba pare premier jour deuxième jour troisième jour après yàpp bi dafay des mais dañ koy jël ñu muusal ko loolu la ñuy tuddee muusal denc ko mu durer ba ay jours est-ce que loolu aussi tamit du am impact ci santé wu nit ki. effectivement parce que loolu suñu maam yi ñoo ko daan def pour mën a am benn système de conservation viande bi parce que gis nañ ni viande bi ci jour bi mënul jeex bon comme yàlla dogal na léegi temps bi changé na bon nit ñi am nañuy frigo bon war nga mën a jël loo xam di nga ko mën a consommer
le jour li ci des nga dugal ko ci frigo au moins ba keroog nga koy soxla nga parce que yàpp bi ngay jël nga muusal ko yaa ngi koy exposé soit ñi dañ koy aj ci naaj bi bon naaj bi air bi virus bu nekk mi ngi ci ngelaw bu dee poussière bi day ñëw dal ci yàpp bi te amaana ki consommé waa ci yàpp bi raxas bi mu ko war a raxas est-ce que dinañ ko raxas sax la ñuy wax mën nga ñëw jël dugal ci cin bi noonu alors que yaa ngi dugalaale microbe ci biir xëy na nag am na microbe dañ naan am na degré ndox mi fu muy toll mën na rey yenn microbe mais ba tey loolu wóorul am na microbe yoo xam mën nañoo dee am na yoo xam mën nañoo bañ a dee comprendre kon li gën soo reyee sa xar defal ba pare mën nga jël li nga xam ne mën nga ko consommer ci jour bi li ci def soo amee frigo nga jël ko nga dem dugal ko sa frigo nga denc ko ba keroog nga koy soxlawaat soo amul frigo bon xëy na du ñàkk ñoo xam ni dinañ am frigo di fayee ko pour nga denc fa sa ndawal nga dem dénkaane denc sa ndawal ba keroog nga ko mais li gën daal mooy nga denc ko foo xam ne au moins dina nekk à l'écart des microbes quoi. comme ni nga ko waxee rek mu nekk dina nekk à l'écart des microbes beneen bi may laaj mu di question boo xamante ne dañu ko yóbbante muy boo xoolee léegi tudd wax nga sànq naka la ñu war a jëlee yàpp bi naka lañ koy lekkee ak ji nu mel léegi bi ci des mooy bu ñu paree ci yàpp bi lu ñu neex lañ ciy teg boo demee Njaayeen dañuy laal ataaye boo demee Njóobeen ñu bëgg a jël soow teg ci nga dem Maareen ñu bëgg a jël boisson teg ci wala n'importe quelle boisson léegi yow boo ñu doon conseiller ci ban nga xamante ne ban dessert lañ war a jël après bu ñu utiliser li nga xamante ni moom moo di yàpp bi ba pare. xam nga yàpp am na lu mu war a àndal c'est-à-dire même boisson gazeuse bi c'est pas recommandé parce que boisson gazeuse su fekkee koo xam dafa am problème gastrique mën na yëngal estomac bi su yëngalee estomac bi kooku tamit mën na ko indi sax vomissement mu kii asaka sax mën nañu ko évacuer sax yóbbu ko am na ñoo xam tamit mën nañu añ ba pare jël soow teg ci soow ak yàpp compatible luñ ànduñu ñoom ñaar tey jii nii bon boisson gazeuse yi am na ñu koy jël di ko def mais jus naturel mi ngi fi normalement jus naturel war na mën a ànd xooj bisaab bi buy bi yooyu yëpp mën na ànd ak moom bu dee fruit aussi tamit am na fruit yoo xam ni war nañoo mën leen consommer après viande bi y compris comme pomme parce que pomme ci fruit yi moom moo ci gën a comment dire gën a oyof en même temps am na ñoom da lay aider pour nga mën a digérer li nga xam ni moom nga lekk mais li nga xam ni dafa diis comme ay soow bon bon léeg-léeg gars yi naan dañuy zirik yooyu yëpp waras na ko mën a boole ak bañ a boole ak yàpp bi parce que mën na jékki-jékki parce que lépp ci biir la jëm su jegee ci biir fekk fa yàpp bi soow dafa kii comment dire surtout soow woyal bi xam nga liy woyal soow en général dañ naan benn champignon lay nekk champignon boobu noonu microbe la léegi loolu su duggee ci biir bi yàlla bu mu doon soow bu forox fekk fa yàpp aussi tamit ak yàpp bi li muy àndal bon yaakaar naa ne bu dajaloo ci biir bi loolu mën na indi jaare te yàpp bi aussi tamit buñ ko lekkee nañ ko may temps digestion au moins toog benn temps boo xam yàpp bi dina mën a digérer parce que dañ naan au moins soo lekkee war nga mën toog après 1 heure de temps yoo xam ni di nga permettre organisme liggéey mën a digérer pour nga am une bonne digestion pour mën a laaju aussi boo lekkee pare nga doxantu wala si parce que c'est recommandé xam nga am ñoo xam dañoo tàmm lekk rek tëdd mooy li gën a doy waar surtout ci mag ñi parce que dañ la naan la nuit soo lekkee ba pare sax war nga mën a doxal sa biir pendant 30 minutes avant ngay tëdd kon lekk tëdd moom baaxul waaw en aucun cas moom lekk tëdd baaxul kon boo lekkee war nga mën a may sa biir benn temps boo xam dina mën a digérer normal après boo ciy teg fruit nga teg ci fruit waaw. comme ni nga ko waxee yaakaar naa question yi amoon solo yëpp souligné nañ ko te mi ngi bëgg a yàgg donc directement rek dañuy bàyyi nga daal di tàggatoo joxe sa dernier mot ak conseil yi nga xamante ni si dañ ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy internautes yi ñi ñuy bàyyi xel dañu fàtte woon ko ci biir waxtaan bu ko defee ñu doog a yeewi jotaay bi. waaw di dellu di leen sant di leen gërëmaat bu baax ci déplacement bi parce que lu mel ni dañ koy soxla parce que xëy na mënuñu dëgg kër bu nekk sensible mënuñu dem village bu nekk sensibilisé mais à travers la chaîne YouTube au moins message bi mën na dem fu sori mën na romb sax dëkk bi mën na romb sax département bi kon ci biir loolu ñu ngi leen sant di leen gërëm ci déplacement bi bon di leen ñaanal aussi tamit li nga xam ni bëgg ngeen ko ci yàlla defal leen ko ci mais de toute façon di wax ni population bi ñoom lañ fi nekkal suñ fi toogee ba heure bii ñoom ñoo tax ñu toog fii kon di wax ni rek dañoo toll ci jamonoy feebar nit ñi dañoo feebar
même man mii wax ak nit ñi sax yaakaar ni yaakaar ñaan moom mooy docteur bi sax damay feebar kon nañu ñeme hôpital wanewul ni soo fa demee dañuy génn sa feebar au contraire yow nga dem hôpital xam li la dal xam li lay faj moo gën a wóor nga nekk ci kër ga xamoo li la dal ba pare xamoo li koy faj kon ñuy wax ni suñu mama yeeg suñu papa yi ba ci sœur yi ak frères yëpp nañuy ñëw di saytu seen yaram lu ci mënta am ñu ne leen lii ak lii moo nekk ci kii parce que di nga gis koo xam ne daan du ma dem hôpital parce que su ma demee dañ may génneel sama feebar mais feebar bu ñu génnee indi la ci saafara moo gën feebar bu ñu génnee alors que mi ngi lay détruire au fond te comprendre souvent loolu mooy li am fi kon ñuy wax ne rek di ñaanaat population bi yëpp fii seen kër la ñoom lañ fi nekkal ñoom la ñuy jaamu su ma ko mënee wax seen surga lañ kon lépp loo xam ne dal na nit wala nit yaakaar ne lii bokk ci moom na ñëw su ñëwee même ñun à notre niveau su fekkee amuñu ci solution dinañ ko mën a orienter teg ko ci piste ne ko fii ngay dem ak fii ak fii ak fii ak fii kon ñuy woo ñëpp ne leen di leen ñëw di xool seen yaram parce que mooy li gën di leen ñëw di xool seen yaram parce que mooy li gën waaw suñ ko deful suñu toogee kër ga souvent maman yi dañuy am benn langage mooy damay bañ a sonal xale yi alors que yow li ngay def mooy liy sonal xale yi ëllëg parce que soo toogee kër ga fajuwoo ba daan xale bi ki ngi sa doom bi nga naan dama koy bañ a sonal su boobaa soo doon def ci yow 1000 francs dina def ci yow ay junni léegi nag nga ñëw nag teel a ñëw indi sa bopp dafa gën nga toog bañ lay indi kon encore une fois ñuy santaat di gërëm di kontaan di am mbégte bu baax a baax ci déplacement bi di wax ni rek yàgg nañ ko souhaité xëy na mosoon nañ ko fee def ak sawaay mais boobu ba léegi yàggoon na ci lu demee ci accident yi parce que village bi dafa doon village bi exceptionnel day baax souvent ñuy am foo xam ne ñu fa la ñuy war a mën a jàllalee suñu message pour population bi di ci jot di xam ñoom aussi tamit lan la ñuy bayee seen wàll ci waar wi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen santaat bu baax aussi tamit ci geste bi ngeen def nii di leen ñaanal bu baax suñu borom gën leen taxaw daal merci beaucoup Bara comme ni nga ko waxee rek mbokku internet yi ñoo ko bokk gisandoo ki ñu dalaloon mu nekk Bara Sylla nekk infirmier fii ci fi nga xamante ni moom moo di poste de santé bu Saaw dégg ngeen ni nga xamante ni noonu la ko waxee yëkkati na li nga xam mooy ay kaddu daal di joxe ay solution ci yenn feebar yi nga xamante ni si danañuy faral di dal ci tabaski geeg yu ni mel donc ñu bàyyi ko xel bu baax a baax di xefe di wattandiku bu baax di ëppal ci li nga xamante ni moom moo di ndawal gi waaye itam indi na ay kàddu sensibilisation jëmale ci li nga xamante ni moom moo di AVC ak yu ni mel mu nekk phénomène boo xamante ni jamono ji bari na luñ koy nemmeeku fii ci dëkk beeg li ko wër donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax beneen bi tamit muy wàllu désert yeeg yu ni mel nañ ci bàyyiwaat xel encore une fois du lu la neex rek ngay jël dugal sa biir dafa nekk loo xamante ni si lépp lu fi xës ba dugg rek balaa moo génn bu nekkee lu bon balaa moo génn dana fa def dara bu nekkee lu baax itam dana la jariñ donc nañ ko xoolaat bu baax a baax di leen jaajëfal waaye di jaajëfal ki nga xamante ni moom moo nekk ci technique bi suñu mbokk Njaay Dem jàpp ci cadrage bi di ko jaajëfal bu baax a baax di leen encore une fois di leen wax wéy leen bu baax di safoo suñu ay programme ndax lépp loo xamante ni si gën na ci yéen baax na ci yéen rek dana leen ko andil di leen jox dig daje incha allah beneen yoon di leen ñaanal tabaski jàmm jërë ngeen jëf